جاز جاز انا غم مي يو تي با لا دي تري ابسون لو خيو سيك زي مو بنو جين سما خالد سي كوم سي كلامو غيس ني ني سما كلام ني افي دون لو ما جاخ ترو جاز انكور زي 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 بكاني Jazz, yow ya bëgg sonal sa bop rek dé. En ce moment, Zé mu ngi dund lu ko saf. Elle vit sa belle vie, très bien même, sans stress. Yow nak bo bëggé nek fi nak, né da ngay stressé wu, do lek do nan da ngay tëju diko xalat. Lui metti ci yow lay juggé da ya koy yekté. Mëno continuer ni, mënu nek djugal ci sa bop arrête de culpabiliser instant bi ken xamul lo yindulo nax zé vis ta belle vie ki a ling wax deug la ki a ma def le tour pour zé guen sama xel bi mais mënul nek té man li guené wu ma ci papa buy mo arrête tel guenou ci li nga nek faut jamais accuser une personne sans avoir des preuves nan nga mëna accuser ton frère Non, pour def nonou. Parce que da nga am problème da nga yaker ni c'est papa. Non. Oui, ma fille. Il est temps nga djuk ci sa bop. Nga nek ci li nga wara nek. Nekka ci say vibes. Nekka ci sa vie. Mëno continuer ni. Non, c'est impossible. Té duma ko sétane. Instant bi Zeina mu ngi def lu ko saf. Lu ko neex. Mais yaangi may nit ñi deug dé yaangi may nit ñi lu ñuy wax dé jazz djugal bu nekké tay nga fo nga voyager moy tax nga free mais fais-le bul tok fi di souffrir instant bis ñep yaangi ñu sonal ñep ngay sonal ki ala nga wax deug parce que zey selu nané beut yu may xolé man japp na la mamou du mësati nek voilà té man lool nek na luma metti torop bum la metti ba nga démé ba japp ni yow gzé du mossa nek voilà nga wara mëna am flag fighter nga wonni Zeina tu peux vivre sans elle avec elle ou pas li nga bëgg dang koy def tu seras toujours heureux et jovial té dara ak rien ni mënu la ko téré won koko wonal Zeina tu peux vivre sans elle won koko t'es capable de le faire tu peux le faire à condition nga bëgg ko Instant, puis je sens que ça va pas. T'es pas dans ton assiette. Mais il y a plus d'un. Toto. Non, bah, madame, t'es là, Fidjara, tu vois, Inch'Allah, n'a fini aussi de cela. Non, j'ai gagné, n'a pas, n'a pas, propose-toi, d'accord. À demain, Inch'Allah. Ok, merci. Hayguma damay dekk ba paré dogué dem OK mané dama la soxlo won ta jam jam la jam la ñu jam yowum xam mom moy lon sama way nga sama xarit ak lu muñti démé rek sama xarit parce que yow la ñu gi gis ci soxna yow dama la wax sama bop xam nga tan yi ma ngi ci ay projet nak pour wax la deug parce que amna limay bind paré bu ma ci pour am ben producteur bi mako jox mom ligéer mako mais yalla baax dama bëgg ben 100000 francs parce que kër gi ay 100000 ni muy doxé neexuma
té bëgg na kenn ku nekk ci yeen ñaar buy xey ma jox ko té kër du xam lu moy jox sa morom té gëm na né dig ma ci jappalé té yag nga ko def ma néwon nak sama ajjala ñëw na jaxlé na nga dimbali wax c'est que nak zal mëna dox la dama la ko abdu dé xamna bo bi bari na nak dañ ko ci tégal rek yaa yéna wax ko xam nga bor manam du am rak te za li ma jotta yorel da beuri zal fim nek ni munuma la lebal bo xé mu ñu waxé deug rek te yalla ta té aussi na comme yow nénga kilifa nga té da nga jox say responsabilité matalé ko bép bor rek même ma jaar may da xam expliquer la solo ma expliquer ci li muy jige pourtant nekon na fi ci ay torof torof mu guéné ko ci tay mën mu am problème mu di ma séral li fa la jëlé xass lisa man amu problème quoi man amu problème mais lisa moy sam problème Zé, mi ci bir. OK. Mais attends. Yow ko nena da nga rafet. Si yak na ko deg. Tu es magnifique. Hein? Merci, c'est gentil. Tay lako yalla dogal. Dañ sa bini. Di nga xamne carrément denc na ko temps yépp. Tay la la koy mëna soti. Ndax te yag na la gis ci bir galé bi. D'autres choses yakar na ni do ko bañ. Essa bi lu wat ci yow faaw ma def ko mi la do bañ genn xam nga changer air dem resto tok waxtaan parce que yaakar na ne luñu wara wax yeb man ak yow fofu lañ ko mëna waxtaané waxtaan essa bi ni j'aime pas nek ci mbedd bi di taxaw xam amna yo xamné ki mu ko sama ki mayumako quoi sama dignité mayumako en fait taw ci mbéd bi ni di wax té tamit yakar na né do na lool té sa bi il faut ñu dem gérer la situation xam nga def lu wat ci yow xont la ndax instant bi couleur ci ma sha Allah quoi instant bi couleur xont bi ci quelque temps oui voilà quoi yow attends déjà li ma la wax rek xam nga né neex na ci xol non yow ya neex Si je comprends bien, dang ma bëgg inviter dal. Voilà, def lu wat ci yow. Yow xana amo jabar. Am jabar ba ci lan. Yow nak xamo sa bop. Da nga am chance ba ni nga nekké jëkëru nam. Ya xamone ni man meilleur ami zé la yow. Wa. Et après? Yow sa bëggum jigen bi ñuy wax ndeké deug la. Mon xaw lu tax boy mbeuti yow malay arranger ngay déranger man ma ko def sax mais nak tay jël na coup de mais je me fous hein
Voyons, copine. Sans que bamay ñew mangi dajé ak sa jëkëru cousine bi. Mais koku est-ce que ça va dans sa tête? Papa la la defati. Yow koku may ñew am am audace bëggade nan ma pardon. Mëni ko wa. Mëni ma wa, ça fait l'occasion temps yépp ton bëggon jël sa numéro. Xawnu ba jël ko vu que man kilifa la, mëni xaarama xaar la fi boy romu ma laj da sa numéro. Mais ki femme na dé. Non la mel, bum la choqué dé. Papa mo dama ti dafa febar mom pour mom jigen buy romb rek pour mom la aka febar dafa febul de amala koy tela wax man je comprends plus en fait la motax gon ñom doyna wuñ su tu melni papa mu ngi am jabar ju melni nabu jek ba jekatu mais dedet xalé yi lañ koy langal xalé nga xamne man je comprends plus en fait ko ma jigen yow nuy amé jabar ju jek machallah rafet jongama nga tek sa beuti ci xalé ndaw yi mën tax am marié yi infidèle non lañ mel célibataire yeneen tané dé da kay mo wax la na gis nga homme marié bo gis muy top ci ginnaw célibataire kërëm yorul dé mais gis nga bu génné jël xassam passer passer yo ko ci xalé jox jabaram lum ko laaj nak mënako yoruma indir ko boucan jaar papa yi gis nga jaar papa bi dina tajé ak bénn xaj bi nga xamantene dina ko ko def falay jaar fidèle ba faw papa da do fidèle pa li fébar rek j'espère que yaangi moytu ah hé man ngay waxal dé bañ nako ba dama ko fassal kana man ak mom legui sekatuñu yenn parce que xamna jukkom dang kay ubil buntu mu duggu motax nak nga wax mu nak delok Jasmine copine jazz bëgg na la dé gis nga ak fi rew mi tollu ni jigéen ni dañ gopp leen bëgg rek lañuy wër bu mak ya jazz bëgg na la xaram da ne bëgg na la té bis bu la takké dina la soyel dina la téral mo na ra sey dé jazz kum tak bo lay sel mais wima mu day waxi jazz mo na fi indi mom mën nga wacc rom dem ni wala man ma dem tok sama nek waw parce que man jazz la bëggatul ay lepp lu dem and ak jazz ci bopam la bëggatul ñukoy duggal suñu waxtaan mën na nek so bëggé ñu continuer nek dans la bonne entente waxi jazz dang koy jël tégué ko bor wa bax na sëgam nang ko gissé en tout cas sama waxi dem moy sama waxi tay ki vi verra at na gi non yaa ngi mom jazz ngi non la papa mom j'espère que joxoko sa numéro jox kon day jël hé ki bu duggé ci man dootuko defati gis na la nak yow la bëgg réré fané da bu la réré fa lay jaaré sour ba aduna am bi ya jaa yom ba faw ay papa mom febar allô ça va yaay to Rose. Non. Lila. Lila, dama xam li. Rose. Non. Li son bi dal la ko fek. Li Khatim la. Khatim. Li gey bu ñu def sama bi dal. Li gey. Rose. Non. Man ma nek ci keur gi yow ak Issa kon li bu duggé sama bir dal dafa am kuko fa duggal yow da xam nga ni xawma li xawmako yow xam nga ma bu baax xam nga lima capable ak lima capable ba bu dul dara yow bo fataliko xam nga ni sama yaay da nduma sax indil yi ak ay seul ma xam nga ni musta nek sama affaire xam nga ko bu baax ban man nga dem Issa bu wacce dina ma wax lu leer papa mu no baay bu ma fekke ma tong nga japp sama tanki di laal yow papa lay wulal la yow mu no baay lepp lu ma def rek nga jëlé côté négatif parfois sax dama may sens di jël les choses positives sinon nak ce jour amou dara yow en fait ki ya waxna ma lepp yow papa yow lan la wa d'accord da nga febar ñun loolu ñep xam nañ ko mais en ligi sama go yi ci ki nga ko bëgg yow bu quoi ah papa kan moy ki ya li kan moy ki ya sama copine bi xam nga lan la bëgg papa dé melna gis nga sa yu ñak fa do nga génné ko ci parce que mom du genre jigen yoyu kon si je comprends bien kok lu mu ko rombu ci buntu keur gi diko nuyu
mu ñew fi dima fenal papa gis nga yow nit lum la waxat rek yow la écoute bayil nit di deglu nit ñoo xamne dañuy ñew fi juste pour ay netali ngay basé ci ay netali yo xamne c'est du n'importe quoi yow déjà da ngay dégg teul rek ni mat ba damuna kon yow sa copine bobu non lim la wax non yow ci nga basé wu koku juste dama ko nuyu jam santé mom après amatul dara lo xawa papa bo commencé fofu ci nga fan nga na la muju jël numéro diko envoyer un message diko dig ay séti genre iri sax mën na ci am mais lén rek la am luma lay wax di gis nga papa sa yoy nang ko ci guéné parce que mom du genre yoy ta xanga sax lan la proposition bi nga ma tégalon légui man lo dama ci guéné bam set wé ci ndax man gis na na yow do gor bu régla yow bu tayé nga ciap fi bu suba nga ciuj feulé man ak yow du mëna nek man je laisse tomber dé nga si je comprends bien mo commencé firé firé écoute dama commencé firé yow li nga wara comprendre moy tu m'aimes bañoma té mënoma bañ là c'est impossible waxna la ko demb té dina la ko répéter watal actuellement da nga wara nangou sama proposition une bonne fois pour toutes actuellement gissone mo froissé comme ça nga mën ma défar pa bu dé man ak man tak tay ngay gëna bon do mu sa bax ki nil de toute façon dal luma sentir lay def xale bi tamit su azé mu jël ko dama koy jël lum laaj dal amul may perdre oh nabu na ñoo defal mu sooway serigne la bu may la lila isa tay bu ma xey di dem sport la fek télévision bi dal j'espère que djelou may fatali ke ni keur gi man ma fi nek yow ak rose rose xamna ni capable na lu nek mais xamna ci ko du dem ci serigne Isa, encore une fois, Lila, je vais te dire que je vais te dire. Je vais te dire que je vais te dire encore. Je vais te dire que je vais te dire. Je vais te dire que je vais te dire. Je vais te dire que je vais te dire. Je vais te dire que je vais te dire. Je vais te dire que je vais te dire. Isa li sama bir dal la ko fek te xamna ni doxul ba duggal fa bopam dañ ko fa duggal et je vais remuer terre et ciel pour xam li kan mako def sama dal te bu mu ko xame nit bobu dina dog ak mom aduna Allah hayla parce que li c'est trop nga li nga wax ni mo nga woron lijeenté Thank you.